bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa. bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko. alhamdulillahi rabbil arbab wa muxaddiril asbab wa xaaliqi xalqihi min al turab wasalaatu wasalaamu ala man buxista li ixaamatil burhaan sayidi banna adnaan sama waaja seen waaja muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel. xam ngeen ni boobu ba léegi ñoo ngi ci dox jëm guddi Cheikh na Cheikh Talibou ya boobu ba léegi plateau yi yéen a ngi koy gis tubaarkàlla macha allah. tey nag ñu jógee Dakar ñëw ba fii ci Mbour Nimzaat Kër Waali fekk fi ambassadeur missionnaire di kenn ci yoonu diina ji waaye di kenn ci kër Cheikh Sadbou muy oustaz Cheikh Pape Gueye mu suñu maam Youssou Bamar Gueye di kenn ci kër gi tubaarkàlla macha allah. waaye wéetuma ci bi may ñëw ànd naag alaaji Cheikh Diallo mu Cheikh Isaaxa Diallo Cheikh Sidati Gueye mi ngi ci maam Cheikh Sam Dieng di kenn ci jamaa bi nga xam ni ànd naag Cheikh al Islam ba mu dem muy ànd ak taam bu baax boobu ba léegi bàyyi tubaarkàlla macha allah moom it mi ngi ci waaye ñu fekk fi ndaw ñi nga xam ni la Cheikh Papa Gueye di tàggat ci alxuraanul karim nga xam ni sànq rek maa ngi wax ni fii la jàngee ci réew mi génn dem bitim réew jàng fa ñëw fii ci réew mi ngir bokk ak ñi nga xam ni ñooy waa réew mi xam-xam bi ko yàlla may tarkala macha allah ba tax mu samp li nga xam ni moo di daara alxuraan kon dañuy bàyyi xale yi ñu yëkkati li nga xam ni moo di alxuraanul karim suñu noppee ñu wéyal incha allahu rabbi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى صدق الله العظيم. jërëjëf mbokk yi tarkala macha allah ñoo déggandoo baat boobu nga xam ni mooy alxuraanul karim bi ñu jàng ko ci jàngin wu sell ci jàngin wu dal tabarkalla macha allah ñii la nekkee ak ndaw ñi di leen tàggat ci li nga xam ne mooy alxuraan
waaye maa ngi dend ak Alaaji Cheikh Diallo. Alaaji Cheikh maa ngi lay nuyu di la ziar bàyyi la nga nuyu ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel Cheikh salaamaaleykum. jërëjëf Alaaji Ousmane macha allah fa tabaarakallaahu ñu ngi nuyu ñëpp waaye comme ni nga ko waxee rek ñu ngi fii tey Nimzaat Kër Waali fekk fi borom xam-xam bu baax di imam bu baax macha allah fa tabaarakallaahu muy Cheikh Papa Gueye nga xam ni tey kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal rawatina li ñu bokk muy tariqatul qaadiriya macha allah fa tabaarakallaahu Alaaji Ousmane di nuyu mboolem xalif généraux yi nekk ci biir Sénégal di ñaan yàlla mi am sutura ak jàmm yàlla na ko yàlla sotti ci fii ci biir réew mi waaye ma feggoog sama mag sama xarit nga xam ne mooy sama jëwriñ tey ci kër Cheikh na Cheikh Abdou doomu Cheikh Talibou ya muy Alaaji Cheikh Mamor Dieng mi toog ak sama rak Cheikh Sidaati Gueye macha allah fa tabaarakallaahu ak ñi ñu àndal di technicien yëpp Alaaji Ousmane. jërëjëf Alaaji Cheikh. laylatul hamdi wa sukkuri li rabbil hamdi wa sukkuri la ñu dëgmal te ku ne kër Seex al Islaam wax maam Sam ñu bàyyi rek maam Sam mu ubbil ñu ci matxu nabi incha allah. xayru nabi man faaxa nubuwwatu yonen bi nubuwwatu ruslimin xurbin min ajami yonent yàlla Muhammad wa afdalu rusli man faaxat risalatu yonen bi maa fi sama wasara min saa'il umame ñool Makka yaa leen gën baayu Faatu Bintu lañu yaakaar guddi tisma mu jàlle nooy seydil awalina ñool Makka yaa leen gën wa afdal rusli man faaxat risalatu yonen bi maa fi sama wasara min saa'il umame ñool Makka yaa leen gën maami Cheikh Abdoul Aziz lañu yaakaar bisu tisma mu jàlleno wa sayyidil xalqi man axlaaqu mudiyat fi muhkami zikri bil kamali wal isami sayyiduna Muhammad maamu Cheikh Naama Aydara lañu yaakaar bisu tisma mu jàlleno sallallahu alayhi wa sallam kooku nag sëtan bu tedd bi moo waral jataay bi muy Cheikh al Islam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara ma dend ak nag beneen ambassadeur am muy Cheikh Sidaati Gueye Cheikh Sidaati yow it ñu bàyyi la incha allah rabbi oto bu jógee gaar day koon ne فهو بيت ربي ضعيف موكلا كليه على لطيف رب الإله مالك هو الصمد فلم يلد هو أحد ولم يولد منه سلالة بالنور الفضل مسترجما على رجال فضل نسب الله ذا نسب الفادل جعلهم رجال أهل النيل موارثون الحوث في كل زمن حد ذكر الفضل لساد ولمن والله نبك نسب ساد وابي مام شيخنا شيخ عبد العزيز شيخنا شيخ محمد فادل ما من أبي غوث الكامل مصدر من نبي الهاشم المختار اخترت إذ رجال أو أبغار كريم طالب أخيار أبي عالم من اللطيف ذاك نبي رؤوف خل طالب المحتار نجل طالب محمد ذليل سليل نور غالب جيل مختار سيد الأبرار سليل طالب الخبيب البحر يا منكرا سعد أبي ونوره ويل الفكر ويل يا له بل gam le te bul dendale ñi nabi mooy seen ma sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam Cheikh Pape xam naa ne nag kuy rëbb ku ne
Alaaji Cheikh kii fëxalay mbokkam yaakaar naa ni maam Sam ak Cheikh Sidaati fëxal nañu la yaa ngi noonu askan waa ngi noonu yaa ngi noonu waa jamaatu nasra ngi noonu yaa ngi noonu waa Nimzaat Kër Walid ñu ngi noonu tarkala macha allah ñu ziare ñi nga xam ne ñoo teew fii yëpp tarkala macha allah Cheikh Pape ñu bàyyi la rek incha allah rabbi xam naa maa Cheikh te dañuy seetaan rek bàyyi la rek incha allah nga doxal daal Sam bu Sam déggee mu dugg Sidaati jaar ni tarkala macha allah doxalal incha allah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi haqqa hamdihi hatta عجزنا في حمده لأن العجز عن حمد الإله لعارف بالله مرتبة وما أعلاها والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل رجب شهر الله الأعظم شعبا هذا شهري ورمضان شهر أمتي اللهم صل وسلم وارحم وتجاوز وارضى عن روحي مولاي صاحب الفيض الأعظم شيخنا الشيخ سعد أبيه الفرد النبي ممدنا عروس المملكة صاحب الأحوال السنية والمقامات العلية شيخ الكل وغوث الكل اللهم يا رب مهدنا بهدايته ونورنا بأنواره ومدنا بمدده وعلمنا بعلومه وذبنا على طريقته وطريقة الشيخ وسنة جده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ورضي الله عن جميع صحابته الصديقين الصادقين. مشاهدونا الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi dalal ñu tedd te kenn du leen dalal ci seen bërëb sax ndax bërëb bi ngeen teew da di seen bërëb zaatan wa sifaatan xisnan wa maanawiyan muy njabootu cheikh al islam cheikh na cheikh Abdul Aziz cheikh na cheikh Abdul Aziz fa tabarakallah saaxibul inaayati sabaqat kama kaana jadduhu cheikhna cheikh Saadu Abihi wa kama kaana jadduhu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu ngi nuyu bu baax suñu jëwriñu jotaay bi di alxaaji cheikh maam Sam Dieng fa tabarakallah buñ ko xoolee jeexitalu tarbiya samaraatu tarbiyat dafay feeñ ci moom. ñu koy xeeñtu ci moom cheikh na cheikh Abdul Aziz kon ñu ngi laa nuyu bu baax du nuyu bu baax itam suñu mag alxaaji cheikh Diallo fa tabarakallah moom c'est référence la ci domaine bi mu nekk muy en communication ñu ngi koy ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla guddal fanam te yàlla dëgëral ay jéegoom di nuyu bu baax sama doomu baay cheikh Sidaati bu ñu dëppee cheikh na cheikh Sidaati xawsul adhami ñu ngi kaa nuyu bu baax cheikh Sidaati di la jox li nga yellool ci cër ak xurma di nuyu nag sama mbokkum bopp di sama rakku bopp di sama séddoo di fa tabarakal di Ousmane Rasoul xam nga boo nee Ousmane Rasoul rek dafa doy tettal fa tabarakallah di jaar ci yéen di nuyu xalifa ba di cheikh na cheikh Naama wala di cheikh na cheikh Abdul Aziz wala di cheikh na cheikh Talib Bouya wala di cheikh na cheikh Saadu Abi wala di cheikh na Mouhamed Vadoun Mamin ñu ngi kaa jox li mu yelloo si cër ak xurma di mbég lool ndax fi mu yabal njaboot gi ne nañ fi ñëw njabootam a fi nekk alalam moo fi nekk bu ñu woowoon ñu ànd ak li ñu am lépp dem wuyu ko waaw te du am waxtu du am ngànt waaw ndax li mu doon na ko fa tabaarakallah waaye nag bu yabalee njaboot gi ne nañu ñëw ci daara ji fii di Nimzaat Kër Waali def fi waajtaayu guddi laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri ñeel kan cheikh na cheikh Abdul Aziz moo ko sampoon ñeel kan cheikh na cheikh Talib Bouya laylatul hamdi wa shukri li rabbi hamdi wa shukri guddi cant ak ngërëm ñeel borom cant ak ngërëm waaye lii rek doy na tem parce que gis nga ñaari baat yi ki mu ballee koo cheikh na cheikh Abdul Aziz il faut que ñu dellu si ki mu ballee koo pour xam dimension baat yi ak dimension ki mu wooteel guddi gi
ci kan la jóge ak kan la ko wootee. kan la ko wootee kan la cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy saaxibul inaayati sabaqat ki nga xamante ne am na wiraasa ni maamam sayyiduna Muhammad ni maamam cheikh na Cheikh Saadu Ibihi mooy njëkk ñëwam Uda Baye ñëpp xamoon nañ ne góor gi dina ñëw mu doy cheikh na Cheikh Saad bu def ko ci nas def ko nazm def ko ci ay nazmiyaat ay abyaat yu bari yu mu nos wax ñëwam déclaré ko te déclaration boobu moom mooy cosaanu àdduna bi ndax amul benn yonent bu yàlla mos a yónni lu dul wax nga ñëwug sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wiraasa googu nag mu doon ko ci maamam sayyiduna Muhammad loolu dal na cheikh na Cheikh Saadu Ibihi ndax al awliya kulluhum yantaziruna qudumahu mbooleem wali xarn ci jamonoom doon nga xaar ñëwu cheikh na Cheikh Saadu Ibihi ci bopp yàlla jagleel ko cheikh na Muhammad Fadil mu ne ko wa idal inayatu la xaadatka uyunaha nam fal maxaawifu kulluhunna amaan kooku damaanul ilaahi bu yàlla def la damaan boobu nag bi mu dalee cheikh na Cheikh Saad bu moom mu def ko nag nazmiyaat mu dal cheikh na Cheikh Abdoul Aziz fa tabaarakallah mu feeñ bokk nag ci min abnaa'i Fatima al Batul loolu dafa am solo ndax dafa am iraasa boo xamante ne suñ la ko déclaré te sa deret bi du deretu sittuna Fatima binti rasulillahi chaise boobu doo ci toog ndax chaise boobu kenn na ciy toog téeméeri at bu ne ñu koy wax saaxibul qarni téeméeri at bu ne chaise boobu kenn na cay toog te ki ciy toog cheikh na Cheikh Saad bu mu ngi wax ci nuuru siraat al mustaqim mu ne al gawsu kii toog ci chaise boobu doon kenn càppaacolle ci jamonoom laa yaxiidu an nasli nabi foog mu doon doomu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye fan doomu sittuna Fatima binti rasulillah Cheikh Abdoul Aziz mbokk ci qalqami te Uda Baye nee na man saxa annahu qalqamiyun saxa annahu sharifun hasaniyun min abnaa'i Fatima al-Batul qalqami la mu bokk nag ci nga xamante ne ñoom lay wax ahli cheikh na cheikh Mouhamad Fadel bun Maamin nga xam ne foofu askan fa la fekk baax nga xam ne foofu wilaaya fa la fekk baax nga xam ne foofu tabe fa la fekk baax nga xam ne foofu jaamu yàlla fa la fekk baax muy ahlu cheikh na cheikh Mouhamad Fadel bun Maamin ndax biñ ko laajee cheikh na cheikh Turaat muy wax ñoom ñooy ñan cheikh Sidaati dafa wax ni maanaala fadlan kafaat ninaala fuda maanaala fadlan kafaat ninaala fudala من ماجد غيرنا بل إننا فضلا إنا بنو فاضلين لنبتغي بدلا به ولا يبتغي كلا بنا بدلا لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا kon cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Al Amsali askana ma ngi ngoog ahlul fadili la bokk ahlul fadili mooy ña am iraasa ci jug guddi wéetal yàlla guddi ak jaamu yàlla guddi alleyli yasri bi shakwaahum li xaaliqihim ka annama alleylu abdul qawmi law shanaha ñoom ñoo bokk nañ ci ñoñ yi nga xamante ne bu guddi seddee guddi dafa am borom ñoom ci la ñuy wàcc seeni lal jàpp ci sedd bi di déyoog def munaajaat ak seen borom bëgg yàlla nag moo leen ci yóbbu wutuñu ci àjjana te ragaluñu ci safara utuñu ci benn payoor utuñu ci maqaamaat utuñu ci wilaayaat lan moo leen yóbbu ci nangu wéetal yàlla guddi mooy shawqan li rabbikum ngir cofeel gi ñu am seen digganteeg seen borom moo tax cheikh na cheikh Turaat ne ngëneel ku ko am nangul nañ la ko waaye ngëneel gi ñu yàlla jox ñu tudde ñu ahlu laa ilaha illa allah la famille usratu laa ilaha illa allah la famille de laa ilaha illa allah moo tax ñu wax ne maam ja Cheikh Mouhamad Fadel kaana ida xaraja maa sibyaan yalabuuna wa yashtagiluuna billahi fa ida huwa yashtagilu bi zikri laa ilaha illa allah
wa yulaqibunahu bi saahibi la ilaha illa allah fa tabarakallah ci biir nag ci njaboot Cheikh na Mouhamad Fadel Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz amaat lu ñuy wax irsu saadiya Cheikh al Fadil yàlla may na ko najil li banit wa sumul li banaat 53 47 ku ne plafonné na ci yàlla mais Cheikh na Cheikh Saad bu bi génn ci ñoom Cheikh na al Fadil yi moo ko joxoñ ne kenn du moom te du kenn Cheikh na Cheikh Saad bu sepp ko ci seen biir moo ko seppi ndax loolu nag jagleelu yàlla la subhanahu wa taala mu nekk al farid fi maqaami Cheikh na Cheikh Saad bi Cheikh na Cheikh Saad bu nag Cheikh Abdoul Aziz amaat irsu saadiya lan mooy irsu saadiya dafa wax yàlla ya rabbi bil xalili wattikaalihi alayka habli banina kulluhum minka ilayka yàlla maa ngi lay ñaan ci barke Ibrahima xalilullah leer ga newoon ci moom ku ko ci dëkkañ mooy sama maam Sayyiduna Muhammad maa ngi lay ñaan ci barke Ibrahima xalil doom ja leer ga ne ca moom ku ko ci dëkkañ sama maam Sayyiduna Muhammad ñoom ñëpp xam nga yonent bi Màkka dañ ko daan wax ni ibnu zabihayni doomu ñaar ñu mucc ci rendi muy Abdallah ak Ismaïl waaye lu leen muccal leeru Sayyiduna Muhammad moo dox seen digg leer googu nag bu mu doxaatee Cheikh na Cheikh Saad bu mu génn na irsu saadiya mu ne yaa rabbi bil xalili wa tikaalihi alayka habli banina kulluhum minka ilayka wa bil yaqubi wa yusuful jamili maa ngi lay ñaan ci barke Yaqub ci barke Yusuf alayhi salaatu wasalaam habli banina sama njaboot yëpp kulluhum xawsu nabil nañ taxawee ñoom ñëpp ay maqaama xawsu kon ñaari irsu mu ngoog Fadiliya Saadiya Hachimiya waaye Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz amaat beneen irsu boo xamante ne mu ngi ko jëlee ci benn doomu Cheikh na bi ñuy wax Cheikh na Cheikh Talib Bouya. Cheikh na Cheikh Talib Bouya Cheikh na Cheikh Talib Bouya ki mu wooteel guddi gi. Cheikh Maam Sam nag fi ngi doog a tàmbali nag. waaw. billahi alladi la ilaha illa huwa Cheikh na Cheikh Talib Bouya. rabbi bi Cheikh Saad sama wa ala. waaw wallahi ndeysaan. فريا من أمة الخلائق كل بلا وبابني شيخ طالب يمن أمدا سيد القوم شيخنا شيخ طالب فقدت بين الورى مسلا من قد كسى كل عالم من كرامتي أسواب لابسها يستسقر العللا شيخ سام ربي بشيخنا السعدي kooku dama ko romb mooy irsu saadiya mais nañ ci delluwaat tuuti rabbi bi Cheikhina Saadi bi. rabbi bi Cheikh Saadi man sama wala. loolu ndonoo Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz la donn na Cheikh na Cheikh Saad bu al uliya kawe ci mbaax waaye yëkkati ko ci mën a teral doomu aadama doxal. farijanil ummatil xaraa'i kulla bala. ñu ngi ñaan yàlla ci barkeem moom Cheikh na Cheikh Saad bu ak ci barke ki rocceeku ci moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz lépp luy balaa ci umma Sayyiduna Muhammad nga teggil ñu ko. وبابنه شيخنا الشيخ طالب بويا في مدار شيخنا الشيخ سالو أبيه من كل خير وبابنه شيخنا الشيخ طالب بويا وفي مدار بنيه زرت منهم من كان حيا وميتا للمراد ونيل ما أرتجي وبي على ما مينا فضلهم ليس يحصى ما لهم في الورى من شبيه وبي ما لهم في الورى من شبيه ولنا شيخنا الشيخ طالب بويا yàlla maa ngi lay ñaan ci barke ki nga xamante ne Cheikh Saad boo ko tuddee Zaki ki sakkan ki misère Cheikh na Cheikh Saad bu yëpp dinañ ko si ñëw ci kanam ki ko mottali mooy doomam bii bi ñuy wax Cheikh na Cheikh Talib Bouya man hamidat ki nga xamante ne afaaluhu jëfam yëpp boo ko làmbee alquran nag sutta jëfam yëpp boo ko làmbee jëfi maamam la Sayyiduna Muhammad nga ne Cheikh Sam xam nga ne Cheikh na Cheikh Talib Bouya musul gis ku rafle ndax day xañ boppam wodd ku képp ku rafle moom daa te bi gën a neex ci joxe yi du xaar nga laaj ko day xam ne yittewoo nga mu teral la jox la te laajoo ko Cheikh Talib Bouya moom kot moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya ci ay jëfam dafay wecc junni wala téeméeri nit yuy jëf ni moom lu tax ñu dab ko Cheikh na Cheikh Talib Bouya moo tax Cheikh Sam jóge nañ ci irsul Fadil yi ginnaaw irsul Hachimi wàcc ci irsu Saadiya waaye génn ci irsu Cheikh na Cheikh Talib Bouya Cheikh na Cheikh Talib Bouya Cheikh na Cheikh Saad bu dafa Niger bind
wa kullu man lana yazuur fi shahri sawmika alladi faqad duhur ay waay Cheikh na Cheikh Saad bu waay dafa xamoon ne turaayam bii ci saalixiina gii nit ñi danañ bëbbee fu ne ci àdduna di ñëw di ko fekk si turaayam boobu di ko ñaanal yàlla seen aajo di faju mu ñaan ko te xam na ne loolu ci weeru koor lay doon Cheikh na Cheikh Saad bu bind ziyaara bi te ci weeru koor lay doon te boobu doomam Cheikh na Cheikh Taalibu yow wooteegu ko te Cheikh Saad bu bind na ko wa kullu man lana yazuur képp koo xamante ne bëbbeegu fu ne ci àdduna ñëw Nimjaat koor ngay dem Laylatul Qadri ngay départ lana yazuur fii shahri sawmika Cheikh na Cheikh Saad ne ci weeru koor faqadduhu bi gën a kawe weer yëpp yàlla kooku lu mu indaale jéggal ko waaye fajal aajoom ba bu ñibbee ku mu ñaanal aajoom fajo mais bi mu waxee lii bind ko nëzër ki mottali nëzër bi mooy Cheikh na Cheikh Talib Bouya wala Cheikh na Cheikh Saad moo dëggal ñaan bi moo dëggal nëzër bi yombal ñu ñaan bi ngir mu nangu. moo wax la beneen ni mu ko dëggalee mooy Cheikh na Cheikh Saad bu 44 Cheikh na Cheikh Talib Bouya si la woo Cheikh na Cheikh Saad bu Diop wul Cheikh Ahmad Diop di Cheikh di doomu Cheikh di yaaram di doomu yaaram maam Cheikh Ali Seck ak mag ñi nga xamante ne seen baay yi Cheikh na Cheikh Saad boo leen defaat ci gox àdduna yëpp jox leen digal ne léegi nag may naa leen ngeen fekk sama Nimzaat ma julleeg yéen korite ngir lan dëggal woote Cheikh na Cheikh Saad bu bi beneen bi nga xamante ne Sénégal laa ko jël ndax ñun la dal ñun lebu yi Cheikh na Cheikh Saad bu bi mu duggee Ndakaaru Cheikh al maam Alpha Diol ñoom maam Cheikh Sega Baas magu lebu yi nga xamante ne ca pencum xot lañ daje woon joxal ko addiya téeméeri nag Cheikh na Cheikh Saad bu jox ko ñetti dërëm boobu nag ñetti dërëm ay valeur million la woon defal ko fa ngan loo xamante ne ñaan googu barke boobu mu ngi topp Sénégal ba léegi topp Ndakaaru ba léegi bi mu seexalee maam Alpha Diol ndax moom la njëkk seexal balaa mu seexal sama maam Youssou Bamar bi mu ko seexalee mu xool maam Youssou Bamar ne ko yow de yàlla defal na la loo xamante ne xamal na ma ko suñu maak yow suñu deret day jaxasoo maam Youssou Bamar am maam Ibra Gueye ñuy xaar wax ji maam Ibra Gueye am maam Awa Gueye samay nopp Cheikh na Cheikh Talib Bouya dugg Dakar ñu dénk ko maam Awa Gueye mu dëggal waxu Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh na Cheikh Talib Bouya moom la ñuy wax Cheikhul Seydil Qawmi dañ ko daan woowee Cheikh na Cheikh Talib Bouya dañ ko daan woowee Cheikhul Qawmi Seydil Qawmi Cheikhul Qawmi Cheikhu Shuyuukh moom Cheikh na Cheikh Talib Bouya mooy ki sakkan mboolee mu ëtt yi nga xam ne Cheikh na Cheikh Saad bu sampoon na fa leeram ak barkeem Cheikh na Cheikh Talib Bouya ci jamonoom da koo dekkalaat yee salaat ko donte nag du ràpp mukk sampuk Cheikh na Cheikh Saad bu fépp ci goxu Sénégal yi Cheikh na Cheikh Talib Bouya dugal na fa meeteelu Cheikh na Cheikh Saad bu gis nga meeteel gii nga xam ne bi ko Cheikh na di jël Cheikh na Mouhamad Fadl ndax ci am ndigalu Sayyiduna Muhammad ulul azmi fekke ko ñu seexal Cheikh na Cheikh Saad bu mbaxane bu xonk ba téere ya nekk ca biir taala gu ñuul gaag gu weex ga Cheikh na Mouhamad Fadl wax ko ne ko ij'al hadha taaj ala rasika bayna al anami ala kabidi man ahabba wa man kariha min al aqwami yow doomu rasulullahi bi foo dugg asamaan ak suuf la lu fi barke ku la topp yàlla sotti ko ci kawam metteel gii nag bu ko Sénégal amee ba mu daj fépp ci goxu Sénégal fu ne mu dugg fa sharqan wa garban shimalan wa januba nañ ko sant Cheikh na Cheikh Talib Bouya moo daj fépp Cheikh na Cheikh Talib Bouya yaa tudd na lool fépp nag ci ëttu Cheikh na yëpp foo dugg rek Cheikh na Cheikh Talib Bouya sama am la kon Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ñu ngi ñëw ci moom mu am irsu Cheikh na Cheikh Talib Bouya kon ki Cheikh na Cheikh Saad bu annoncé woon ci ay nazmiyaatam ci ay bayit yi ci kaw fi ma noon a feeñ mooy day doon doomu Cheikh na Cheikh Talib Bouya mu am nag ñaar kii Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Al Amsali bi am na irsu ndono bu ñëpp xam ko ñaareel bi Cheikh na Cheikh Saad bu jël sirru laa ilaha illa allah bi nga xamante ne képp mënta la masa alayhi ku jaxasoog moom si saasi juzi ba fil xiini nga am jës bu si saasi moom Cheikh na Cheikh Saad bu loolu ci kanam Cheikh Saad si laay ñëw ci man bawul irtijaal pour wax lan mooy xaal yooyu nga xam ne ku jaxasoog Cheikh na mu branché la ko mënta la masa alayhi fil xiini jëz ba fil xiini sirru boobu Cheikh na Cheikh Saad bu jël ko ki ko war a doon muy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh na Cheikh Saad bu jël sirru boobu dénk ko benn taalibe muy wax Cheikh Ahmad al Maali te taalibeem boobu du sax shérif ci askan. ki mu dénk li Cheikh Abdoul Aziz war a doon. sirru ba du sax shérif. Cheikh Sam Abul Maali jaana min bu'di
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون ku xam yàlla dañ ci kumpa dañ ci kumpa cheikh na cheikh Saad bu yàlla daf ko may dafa wax yàlla wajaal nawaasil ibaadi bi yadi buum bi nos jaam yi te sama maam téewoon ko yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ko sama loxo wajaal nawaasil ibaadi bi yadi tawan wa kahran taxta qahri adudi gis nga bi mu waxee lool maam cheikhul xadim radiyallahu taala dëggal ko ne ko ayaa cheikhi cheikhi shuyuqi alladi lahu maqaamun rafiun wa laysa yubaara ayaa saadu xuz minni ilayka jawaaban yadullukum ala sabqikum vel fardu qutbul fardul jaamii laysa yubaara ko kenn du ko xëcc yow imaam nga doomi imaam nga sëtu imaam nga ba ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. maam cheikh alhaaji malik si radiyallahu anhu dëggal waxu cheikh na bii ne ko ayaa saadu saada diini cheikh na cheikh saad bu yaay texe diine yaay sa jantug jamono shamsa zamani fala zala yuwa min manahilikal wurd sa géej yi ngay nandale waxuma géej gi mais tefes gi ko fa egg sax sa aajo faju wallaay ndeysaan. kon Cheikh Ahmad al Maali bi muy ñëw Cheikh na Cheikh Saad Cheikh na dafa toog ci xadraam ni yonent Yàlla Muhammad gis nga nag Cheikh Saad Cheikh na Cheikh Saad bu soo xamul yonent bi teg yonent bi kenn du ko xam doo xam Cheikh na Cheikh Saad kon Cheikh na Cheikh Saad kenn du ko xam Imam Suyuti dafa wax ne laa yaarifu llah illa allah kama laa yaarifu al Mustafa ilahu yonent bi kenn xamu ko ku dul yàlla yonent bi kenn xamu ko ku dul yàlla tax Cheikh na wax ni yaa man yaqisuni bi miqyaasil bashar taqasar si daati mu ne am na al amra anka mustatar da ngay dem ak sa xel fa mu ne mais doo ñu xam fa innana gaybun fil gaybi kal xadar fala yarana illa xaaliqal bashar mu tax cheikh na bi mu toogee ndax yonent bi dafa jëloon ndénkaane burga manto jox ko limaam Ali jox ko si naaw ma parce que xam na ne Aboubacar du ko fekke su demee tuuti day dem fekk si ko 2 ans ne leen am na góor gi ñu wax rajulun yusamma bi Uwaysul Qarni su ngeen ko séenee ci jamono dem leen jox ko manto bi ne ko Sayyidina Muhammad nee na nga ñaanal xeet wi Uwaysul Qarni min ahli Yaman Uwaysul Qarni bi mu gisee limaam Ali daf ko xool mu ne ko ndeysaan sama barke ñaan de dina daw ci àdduna ba sa sët bii ma gis sa sulbu sa ndigg yow Ali juddu mu ne ko ismuhu dina turam dana doon Abdal Qadir Muhyiddin al Kaylaani moom moo déclaré si Abdul Qadir Jilaani. Uwaysul Qarni Allahu akbar. mu ne su feeñee ci àdduna sama barke ñaan fa la lem lu génnati rek barkeem la moo tax mu ne fa jaddi rasulullahi taaha Muhammad ana Abdul Qadir cheikhu kullu tariqa waaw koo fi gis ku ne rek xëy nga mus ka doon xaadir koo fi lim ci réew mi rek bàyyam xaadir la woon kon Cheikh Abdou Qadir fukki nit a dox ci digganteem ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu tabaar ndey la moom ndey la waaw lu ne nag ci moom génn na nekk faru nekk pàcc ci moom fa tabaarakallah kon dénkaane boobu Cheikh na Cheikh Saad bu toog ci xadraam li Cheikh Sam doon wax léegi seen benn taalibeem ku xam yàlla dañ ci komba Alaaji Demba Fay ku xam yàlla da ngay dañ ci kumpa Cheikh na Cheikh Saad bu bëtam temps ak espace tënku ko day toog fii ci xadraam fii seen benn góor gi ñu Ahmad al Maali toog ci gëléemam bëgg yegg ci yàlla nekkoon boom xam-xam nekk nitu yàlla waaye bëgg na am maqaama bu mu jot ci yàlla ñu ne ko maqaama bii nag balaa nga koo jot góor gi téye jamonoom ci maqaama bi saaxibul qarn mooy Cheikh na Cheikh Saad bi mais lii la def Cheikh Ahmad Muxtaar Diop ca gàpp Cheikh Ahmad Muxtaar Diop góor yàlla bu ne yori taalibi yori daara yori xadra nekk ci xëlwa di xool kat moo ko yeggale ci yàlla fu mu xëlwa rek gis borom meeteel ba Cheikh na Cheikh Saad mais nii la def Cheikh dëkk ca law ca teen ba ca biir teen la ko fekk ne ko génnal teen bi dëkk ca law fekk ma Tuwaysit mais nii la def Cheikh Mouhamed Ali Sow Digaan moom Cheikh na Cheikh Saad bu nii la def maam Cheikh Ahmadou Lo mu fekk ko Tuwaysit moom Cheikh na Cheikh Saad bu boo koy lim du jeex te ñooñu doon ñëw ci ñoom bu dee xam-xam am nañ ko bu dee wilaaya mës nañ dara bu dee wér di tee nañ ko mais dafa am lu ñu doon wut ci yàlla mooy yegg ci yàlla al wusul ila Allah te wusul ila Allah boobu nag moo tax nit di jaayanteeg sëriñ buñ demee ba ca biir maam Sam di leen ca wax ca man baawul irtijaal la ko Cheikh na Cheikh Saad nas bu ko ci téere lëmb way ko tudde ko man baawul irtijaal li ku bëgg a yegg ci yàlla te xam yàlla jàngal téere boobu te wut Cheikh Murabbi bu la ko xamal nag Cheikh Ahmad al Maali départ di ñëw nekk ci gëléem Cheikh Saad bu toog fi mu toog di bind xasida di ko way Abul Maali jaana min bu'di ñëw ci moom te yëg seegul de mu ngi ca gëléem mu ne maa ngi seen sama taalibe bee ñuy wax Abul Maali mu ngi ca gëléem bay ñëw ci man
boobu téléphone amul. déedéet. yooyu yëpp amul. appel vidéo amul. appel vidéo moo tax gis nga li Alquran wax sanurihim wa ayatina fil afaqi wa fi anfusihim sidaati hatta yatabayyana lahum annahu al-haq fi ngay toog nga taal vidéo ku nekk États-Unis ngeen waxtaan ni appel vidéo yàlla ma bind ki defar loolu. kon hawaatif yi yàlla am na yeneen yoo xam ne nit yàlla mos nañ ko te di sa communiquer. cheikh na di wax Abul Maali ñu toog ak moom ci xadara bi naan Abul Maali kan lañ nga xam ne Abul Maali mu ne wajhan ba tey mu leen wax nu mu mel te boobu muy kaalaw de mu ne wajhan yudaahi Yuusufu tajammula maa ngi xool xar kanamam mu ngi taaru ba mel ni yonent yàlla Yuusuf ma Abul Maali waaye yam ca sawtan yu xaaki Daawud yaadal wala maa ngi dégg baat bi mu ngi jàng Alquran ci gileem gi mais baat bi mu ngi mel ni yonent yàlla Daawud ci neex baat. mu ne akrim bihi dalal leen ko. ba léegi seegul ak ba léegi seegul. Cheikh Ahmad al Maali bi muy wàcc gileem di yësal la Cheikh na Cheikh Saad bu yónnee ne nañ ko teeru jindi ko dafa yësal gileem gi rek ñu ne ko bismillah ya marhaba Cheikh na Cheikh Saad. mu ñëw mu faj aajoom ci xef ak xippi jox ko sirru laa ilaha illallah sirru wusul ilallah moom xadraam ñii dañuy wax laa ilaha illallah di jooy. ñii di wax laa ilaha illallah di reetaan ñii di wax laa ilaha illallah duñu noppi ñii di wax laa ilaha illallah duñu lekk ñii di wax laa ilaha illallah fekk ci ñuy bax ñu dugal ci seen loxo bu ñu demee ba ca biir maak maam Saab danañ ñëw ci man bawal irtijaal yooyu yëpp xaalu laa ilaha illallah yu Cheikh na Cheikh Saad doon def mi mu ñëwee nag mu jox ko li mu koy jox ne ko li ma la dénk de boo demee nga barkeelu ca waaye dafa am borom dina ñëw ci jamono bu ñëwee dina la seet si bés bu ngeen gisantee jox ko ndénkaane li waaye na nga waajal sa bopp te xam ne matal nga mais ndénkaane li ni ko Cheikh na defee noonu la ko dëxëñe ci ay njabootam ñu def ko Cheikh Mouhamadou Mokhtar Diop gàpp fii yoo génnee gaawaan góor gu doy waar googu maamu Cheikh Jéyli bi nga xamante ne mu ngi war a génn àdduna dafa woo Cheikh Abdou Karim Ndiaye mu ngi dëkk fii Mbuur tëdd fii Mbuur jël ndénkaaneem ay siroom yëpp jox ko ne ko sëñ Modou Diop de gune la tuut tànk la Cheikh Ahmad Limam tuut tànk la ñoom sëñ Saam ñoom sëñ Ibrahima waaye bu ñu màggee de jox leen dénkaane lii te xajal leen dëkk bi. bàyyi leen doxal xajal leen dëkk bi mu defee ko noonu bi mu demee ba ñooñu nekk waxambaane ba taxaw mu woo leen jox leen dénkaane la waaye génn dëkk ba xajal leen bi mu ñëwee fii Cheikh Ahmad Lo fii ci Mbuur maam Cheikh Ahmad Lo daf ba mu saafonteeg moom dana ko Cheikh Abdou Karim noo def ak dénkaane li moo def ak ndénkaane li moo def ak ndénkaane li dégg nga de moo joxe ndénkaane li moom Cheikh Ahmad al Maali kon fa laay daaneel islam kàddu bi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mi nga xamante ne moo woote laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri ñëwee ci moom dafa xam ne mission mat na li des mooy na bind wasiyaam ndénkaaneem te xam ne mission am ci àdduna jeex na wassalaamu aleykum wa rahmatullah. bàkk leen junjum yee ba ma wayal ko Cheikh Naama sunu xalifa